Merci pour your support. Gaston Beng, Gaston Beng dafa tax ay nit créer ay société. Gaston Beng dafa tax ay xalé yu ndaw yo xamné kenn xamul len won ñu xam len ci aduna ku mel non bu fi tuggé ak discipline sportive bi nga xamanteni mom la taxawon de ci liggéey ñi nga xamné ñom la ko sékkaloon ñi ngi fi top ñoo ñu il faut mu am ño xamanteni ni ñu ku melni man ma sédé ci sédé yi ma ci sédé ñu ko taw ma ngi lay jaalé Max Mbarga, Mbaye Jatto, mang lay jale. Mangi jale képp ko xamanteni yow ak Gaston Beng da ngeen daan and guddi ak bëccëg parce que Gaston ñun la xam. Gaston ñun ñoo doon ay wétalam. Gaston lu mu mësa def, mësul tëgg benn lam avant mu koy tëgg ñëwul ci man ni ma dama bëgg tëgg lam nangam. Kërëm ba mu créé CLAF dem ci Elage Ndiaye. Daf ko woo woo ma ma toog Elage Ndiaye toog ñu liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu rafet loolu moo doon liggéeyam. Kon nit ki ñoom ñoo nga xam ne moo lay kon liggéey bu fi jógee na nga ko wax Gaston Beng yàlla na ko yàlla xare ak gannaaw Gaston Beng ñu ngi koy ñaanal di ñaanal réew mi yàlla def ko jàmm di asalaamaaleykum wa rahmatulah.